noonu nag Mor daa di tiit daan ne ko Papa Souleye liggéey bi moom ban façon liggéey la ba àndul ak coow ba pare xaalis bi nga ma wax pour moom laa ciy gañe bari na loolu sax est-ce que mën naa xam liggéey bi bala ma ciy dugg. noonu Souleye daa di koy reetaan ne ko xam naa ne ku am fit nga ku noppi nga te yu bari kenn xamu ko ci yow koñ bi ñépp ak yaru ak teey lañ lay seedeel. liggéey bi dafa am yenn marchandise yuy jóge réew nangam daal di koy tuddal benn réew mu mag mu am xaalis loolu te siiw mu ne ko foofu laay jëlee marchandise yi di ko jaarale ci vol yi muy ñëw Sénégal su ñëwee nag ci sama loxo lay tege. bari na borom alal yoo fi dégg ak borom daraja yoo fi dégg seen métier maanaam seenum liggéey bi ñuy teddee ci samay loxo man mii lay jaar. noonu mu daal di tijji machine ordinateur bi daal di wan Mor xaalis bi mu gagné ci journée boobu xaalis bi mu ngi tolloon ci 500 millions jëm kaw. noonu Mor daal di koy xool daal di tiit mu daal di koy xamal ne xaalis bi ci bisu tey laa ko gagné suba mën naa gagné sax lu ko ëpp. noonu Mor daan ne ko waa marchandise yi doo ma wax ban marchandise la bala ma ciy dugg. noonu Souleye daal di koy xamal ne business bi jaayum dorog la man ci wàllum dorog ci laay yëngu dama laa bëgg a jël nag boole la ci ñi may liggéeyal ñi may jàllaleel marchandise yi ndax gis naa ne ku kuul nga ku noppi nga te business bi dinaal ci soxla ndax soo ci nekkee kenn du xam ban liggéey nga ne. waaye Mor li Souleye di wax yépp moom mu ngi tiit ba yaram bi di kat-kat yi ndax bi ko Souleye waxee wàllum drogue la li jóge ci moom dootul dellu si moo ngi tiit loolu ba ñaq tooy xépp. noonu tamit Souleye daa ne ko yow Mor xanaa doo góor xanaa doo gëree sa ay moroom dong ñoo ci nekk te sa moroom yooyu ñoo ngi ci tedd bu baax a baax di ci yor seeni kër di dawal ci oto yu rafet yi di yor seen yaay ak seen baay comme ni mu waree. fi mu toll nii nag xam nga ban business laay business maanaam xam nga ci ban métier laa nekk ñaar yi ñoo fi am nga tànn nga nangul ma ànd ñu liggéey wala nga choisir nekk ci guddi gu bët setagul ndax duma la bàyyi ngay dund bis di ñëw nga may yoole di ma weer di yàq sama liggéey. kon dangay suwaa ànd ak man ci liggéey bi ma jëndal la oto jox la kër gu rafet jox la xaalis bu bari chaque journée ma lay fay nga may jàllaleel samay marchandise. comme que nag sama xaritu doom nga te sama doom lu ko neex na ma bëgguma di àgg ak yow fenn fi su ma sañoon dangay nangu liggéey ak man ndax xam naa ne mooy jàmm ji ndax nii may toogee ak yow di wax ak yow ñi may liggéeyal ñi ci gën a mag ñépp ñoo ngi jot ci audio yi may wax ak yow te nangu woo ko man mën naa laa bañ a def dara waaye ñooñu dinañ dal ci sa kaw. noonu moo daane ko Papa Souleye kon de dinañ ma rey wala loo leen ma def baax na waaye liggéey bi di jaayum dorog bëgg naa alal loolu te bëgg naa jàppale sama ay waajur waaye du tax ma dem di jaayi dorog wala may def lu ma wërta def di wut xaalis boo xamante ne nekkul xaalis bu lew. su ma sañoon daal nga bàyyi noonu te nga xool keneen man moom fekkee ci man rek la des duma la boole mukk ci àdduna waaye nag bett nga ma ndax sama xarit bi xam naa ne business bi nga ne yëgu ko ndax yaa ngi wax ne bëggoo sax papa xam ko kon papa yëgul ci li nga ne. ndeysaan papa de pourtant méritewul di am baay ju mel na yow ndax papa nit ku baax la waaye Papa Souleye nga jéggal ma waaye dama bëgg nga tijjil ma bunt bi ma jug ñibbi ndax liggéey bi duma ci masa ànd ak yow su ma sañoon damay àgg kër ga. noonu Souleye daal di reetaan daal di muuñ noonu mu daal di jël caabi ji tijji buntu saal bi noonu la Mor daal di génnee saal bi Souleye daal di koy tijjil buntu perron bi Mor daal di génn daal di wàcc bi mu wàccee romb mbindaan mi ci suuf fekk na mbindaan mi solin gu doy waar ndax mbindaan moomu dafa bëgg jëmm jooju di Mor
xawma da koo bëgg xawma da koo xemmem waaye daal xel mi yépp Mor moo ci ne. bi Mor wàccee mu daal di jug dox ba tolloog porte bi nga xamante ne falam Mor war a génnee mu mel ne ku fagastalu daal di sëgg pour surtout mën a wane jëmmam ak ab bindoom pour Mor man koo gis xel mi di nekk ci moom. waaye ndaw si li muy def yépp Mor tëlu ko ndax boobu Mor bopp bi jaxasoo na loolu. noonu la Mor ñëwee ci bunt bi daal di wetu daal di génn kër gi bi mu demee ba àgg ci buntu kër gi tijjil boppam daal di génn daal di ñibbi ca seen kër. Mor bi mu demee dugg seen kër fekk yaayam ak papaam ndax fekk na jamono yooyu papaam wàcc mu ñëw fekk yaayam ak papaam ci ëtt bi mu daal di leen di nuyu boobu Bintu moo ngi ca waañ wa di togg reer. noonu bu mu nuyoo yaayam daal di laaj yaayam nu tànk bi def daal di laaj baayam nu marché bi def. noonu taxawut sax ci ëtt ba noonu la duggee ci néegam delloo buntu néegam toog ci kaw lal bi daal di jommi loolu nag jaaxle loolu sax. bi mu toogee tuuti téléphone am daal di sone noonu numéro bi xàmmewu ko waaye bi mu ko wuyoo mu daal di nekk Souley. noonu Souley daal di koy wax ne 200 000 yi ma la aaloon pour nga faj sa yaay suba 1 heure dama ko soxla bëgg naa balaa 1 heure ma jot ci sama xaalis. noonu Mor commencé di wax naan ko xanaa xaalis bi ma yow ma ko woon nangam mais wax ji àggul ndax bi mu commencé di wax Souley moom ginnaaw bi mu waxee soxlaam daf daal di couper téléphone yi ci saasi. noonu Mor daal di jaxasoo nag ndax Mor fan la war a jëlee 200 000 ba mën a fay jëmm jooju di Souley. noonu Mor moo ngi xalaat waa man téemaa woo papa wax ko li baayam nekkee waaye mu daan ne déedéet ndax loolu mën na yàq sama diggante ak papa ndax papa su ma ko waxee comme que moom moo ma gën a yàgg ak baayam du ko gëm te baayam su waxee ma wax papa baayam lay gëm kon man nan laa war a def. noonu Mor jaaxle na ndax xamul fan la war a jëlee xaalis ba fay Souley moomu ay problème dëgg daal commencé na di fees ci bopp bi. noonu Mor moo ngi xalaat téema cee waxtaan ak sama yaay ak sama papa comme que ñoom rek laa fi am waaye mu ne loolu du solution ndax bu boobaa dinaa leen teg problème te seen problème dina gën a yokk. noonu daal la daal di gëmmu daal di xam ne Faatu rek moo fi sës mu daal di woote ci numéro Faatu. bi mu woowee Faatu daal ne ko xol daal day gisee ndax dama composé sa numéro dem ba lay waaj a woo far gis sa appel. noonu Mor daal di reetaan waaye reetaan yi demeewul noonu. noonu Faatu daal di koy xamal ne mbir mu bisaar te doy waar daal moo am ci ngoon. noonu Mor daal ne ko lan moo xewati mu ne ko Samba di DC bi nga xamante ne moo yor site bu mag bi loon ñu woo tournage Samba moomu daal ginnaaw ba ma agsee ba tey moo ngi may woo mujj na ma woo ba ma jël ko nag ñu waxtaan. nee na li mu def dara du ci yoon te réccu na ko bu baax te baalu na ma àq man nag baal naa ko waaye lim ma wax yaakaaruma benn yoon diñ ci ànd ak moom ndax nee na d'accord na pour nga ñëw bokk ci casting bi mu lay fay chaque mois pour surtout ma baal ko àq. noonu Mor mel ne kuñ yanoon àdduna ak lu ci biiram. noonu Mor daal di kontaan daal ne ko jël nañ ma mu ne ko woo na ma ci ngoon jël na la waaye xam naa ne doo ci d'accord ndax wax ju bon ji ma wax. Mor ne ko déedéet wax ko ne d'accord naa pour ñëw ànd ci seen tournage yooyu. noonu automatiquement Mor daane ko lu mu wax ci xaalis bi ma loon ko laaj nag pare na pour jox ma ko. mbir mi nag bizarre na ci Faatu ndax Faatu moom ak Mor ñoo nekk maanaam ñooy génn te Faatu wax na Mor li xew lépp ndax xamal na ko ne kooku daf may santaas di ma laaj sama bopp pour mën laa jël ci casting bi ba Mor meroon loolu nekk ci benn état bi. Faatu ñëw wax ko ne Samba moomu doon ma laaj sama bopp pour jël la jël na ma. Mor nekkul sax di xalaat lu xew Mor automatiquement dane ko d'accord naa wax ko ne saa bu tournage bi tàmbalee mu jël ma xaalis bi mu digg woon ak ñun nañu ko jox. waaye noonu Faatu daal di rafet njortu daal ne xëy na Mor dafa soxla xaalis
moo tax mu d'accord. noonu tamit mu daal di ànd ak Mor ci kontaan gi ne ko loolu la wax de, nee na suba mën nañ faa ñëw jël si xaalis bi. moom sax nee na du la jox lim la wax ne moom la lay jox comme 150 yi pour nga faj say soxla. nee na day boole kase bi yépp, maanaam liñ la war a fay ci tournage bi yépp jox la ko benn yoon nga faj say soxla. su ko defee nga mën a jëndaale ay yére ak yi daal la préparer sa bopp. donte yére yi nga yor sax baax na, waaye da ngay sensé yeneen yére yu gën a am qualité te gën a xew. noonu Mor ne ko amul benn problème. suba ci ban heure la wax si la ñuy jël si xaalis bi. mu ne ko man kay suba rek la ma wax. noonu Mor daal di koy wax ne suba suñ xëyee fajar teel balaa midi di jot jàppale ma ñu gaaw dem jëli xaalis bi. noonu Faatu daal di laaj Mor ni ko waaye yow looy bërti lan moo xew, dangaa amati problème xaalis xanaa. noonu Mor daal di taxaw. noonu moo ngi xalaat pour wax Faatu li xew comme que moom rek la fi am, waaye tamit muy xalaat li ko Sulay waxoon, ndax Sulay menacé na ko ne ko duma la bàyyi mukk nga may yoole, jàppal ne yaa ngi ci guddi gu bët setagul. noonu Mor daal di jëlalaale daal di bàyyi loolu, daa ne ko loolu garaawul, yenn problème yu ndaw laa bëgg a régler. comme que 150 laa ko laajoon te neen dina ma jox xaalis bi yépp, alhamdulilah ma mën a teg gaaw samay procès pour jàpp ci dara mën a dimbali samay waajur. noonu tamit Faatu comme que dafa wóolu Mor, noonu mu daal di gëm li Mor wax. noonu lañ wéyalee seen dund googu, nekk ci waxtaan boobu ba mu yàgg ñu génn ci dugg ci seen waxtaanu bopp, maanaam seen diggante ñoom ñaar. Mor commencé di reefe di ko wax ne su amee xaalis ba defar seen kër, yóbbu yaayam màkk ba takk ko, yooyu yépp Mor commencé di ci waxtaan ak moom. Faatu tamit di ko ci ñaanal, di ko ci conseil bu baax, di ko wax tamit xaalis boobu su ñëwee ban liggéey lañ ci war a teg, maanaam ban procès lañ ci war a teg pour ëllëg mu mën leen a jariñ, ñu mën cee am seen bénéfice. noonu lañ wéyalee seen guddi googu, nekk seen waxtaan comme niñ koy faral di defee ba ku nekk daal di nelaw. appel bi noonu la fanaanee ndax ñoom ñaar dañoo nelawandoo. kii dafa nelaw tuuti, ki ci des toog déggatul ki muy jokkool di wax, moom tamit mu daal di nelaw. xam ne crédit bi noonu la wéyee ba guddi gi sori mu daal di jeex, téléphone yi doog di coupé, waaye ñoom ñaar kenn coupé wul sa morom. noonu lañ fanaanee ba xëy suba. bi ñu yeewoo Mor daal di jug daal di sangu sëlmu jàpp ñëw toog jàng comme ni mu ko faral di defee. bi mu jàngee ba pare jël yenn téere yi nga xamante ne tariixa bi mu bokk kilifa ga téere yi mu bind bàyyi fi. noonu Mor daal di koy jël toog ci sijaadaam jàng ci ay lim yu bari, daal di ñaan yàlla wax ko ay soxlaam. noonu la jógee ñëw ci ëtt bi daal di toogandoo ak waajuram bu góor ak yaayam ak rakkam jooju di Bintu. bi ñu ndekkee ba pare noonu la Góore Njaay daal di takkee sareetam daan ne ko Mor xanaa tey di nga xëyi comme que dal nga bàyyi Bintu ak yaayam. moo daan ne ko tey dinaa xëyi, waaye dafa am fu ma war a jaar, su ma fa jaaree ba pare dinaa dem ca marché ba liggéey. noonu Góore Njaay daan ne ko waaw baax na, man moom xam naa ne maa ngi xëyi. Góore Njaay daal di takk sareetam daal di dem xëyi. noonu la Mor daal di jugee daal di dem daal di taseeg Faatu fa mu tase woon ak moom ci seen yoon bu njëkk ba. noonu lañ àndaatee comme dab. bi ñu demee fekk nañ foofu wéet ndax bis boobu du bisu casting. fekk nañ fa yenn artistes yoo xamante ne ñoo ngi loon waaj pour dem tourner ji benn série boo xamante ne moo ngi loon daw ci jamono yooyu. Faatu bi mu ñëwee daal di xool artistes yi muy bëggee nuyu leen, ñi ci des mu nuyu leen maslaa ak ñoom. noonu tamit ñoom ñëpp kontaan ci moom ndax Faatu dafa rafet. am na sax artistes yoo xamante ne bis boobu bi ñu gisee Faatu amatuñ jàmm, maanaam am na ñu loon ko laaj sax numéro téléphone am, waaye noonu tamit Faatu jox leen numéro téléphone am comme que ay artistes lañ te bëgg na leen, kon bañul di déggante ak ñoom. noonu la Faatu àndee ak Mor ñu daal di dugg ci biir entreprise boobu. bi ñu demee toog ci salle bi, noonu secrétaire Samba bi daal di woo Samba daal di koy xamal ñi nga xamante ne ñoo koy seet muy Faatu ak Mor. noonu tamit Samba daal di wax ne ko mën nañoo jàll si ndax maa leen waxoon ñu ñëw tey. noonu la Faatu ak Mor ñu wax leen ne man ngeen a jàll ci bureau bi dem wuy ji Samba. bi ñu demee Samba daal leen di dalal ñu toog. Mor mere na Samba, moom Mor xaalis bi dong moo ko intéressé, waaye xam na ne Samba moomu du nitu dara. ba tax na bi mu koy nuyu
joxu ko cër gi mu ko war a jox dëggantaan maanaam daf koo nuyu boo xamante ne daf koo wan ne considéré wu ma la comme nit. noonu tamit Samba daal di muñ daal di yëngal bopp bi. noonu la Mor toogee ak Fatou Samba daal di wax Mor ne ko xam naa ne li ngay tourné àndut ak sunu liggéey waaye benn rôle lañ fi am pour jox la ko ndax série bii daw daanaka ay xale dong ñoo koy séy am na ay yenn mag mais ñooy parents xale yi mais série bi ñi ci ëpp ñëpp ay xale lañ ñoo ngi koy defee ci benn école nag. comme que école day am ab garde corps ak ñenn nit ñu fay dem di jaay maanaam ñi ambulant di dem di fa jaayi ñaar yooyu dong lañ fi am loo xamante ne bëgg nañ la ko jox. yow nag yaay choisir su la neexee nga suwaa jaay bi maanaam di ambulant di ñëw di jaay su la neexee nga choisir garde bi mais ñaar yooyu benn nga ciy jël. noonu moo daane ko loolu rek moo fi am lu ma war a séy mu ne ko loolu rek moo fi am li nga war a séy yow sax liñ lay soxla du bari moo tax sax ma kaseel la lépp li ma war a jox pour jox la ko. daanaka saison bi fekkee di nga ci feeñ su matee juróomi épisode si lay yam waaye comme que Fatou sama xarit la te rus naa ko te am naa lu ma ko def bëgg mu baal ma ko moo tax ma boole la ci. waaye ñaar yooyu ñoo fi nekk yoo xamante ne moom rek lañ lay soxlaa ci série bi. noonu Mor daal di sëgg ci Fatou daal di koy dee noonu Fatou daal di koy dee daan ne ko jëlal ambulant bi bu boobaa ñu choisir ban liggéey ngay jaay ci biir école bi su ko defee liggéey boobu ñi ko yor di ci daan seen doole duñ mas a xeeb seen bopp bu boobaa di nga ci am nit ñi te ëllëg faneen mën na laa soxla. noonu Mor daal di wax Fatou ne ko loolu teg naa ko sa loxo bàyyi naa la ak moom ngeen waxtaan. noonu Fatou daal di siggi daal di jàkkaarloog Samba. noonu Fatou daal di wax Samba ne ko ñaar yooyu suwaa nañ ci benn dañuy jël jaay bi ndax xam naa ne moo ñi gën a arrangé te tamit mën na am mu am fu mu toll ci théâtre bi léegi bàyyil ñu jël jaay bi après fekkee am ngeen keneen mu def garde bi. noonu tamit Samba daane ko d'accord léegi kese bi yëpp 250 000 la 250 000 lañ koy fay ndax liñ koy soxla ci épisode yi du bari. noonu Fatou daane ko 250 000 ne ko Samba doo yokk loolu tuuti na de est-ce que doo ko defal 300 rek ndax problème yi mu war a lijjanti dafa bari. noonu Samba ne ko Fatou wax dëgg yàlla rus naa la waaye loolu moom mënuma ko weesu ndax kii liñ koy soxla mën na bañ a sax mat 3 épisodes kon suñ ko fayee loolu duñ ci génn bàyyi rek ma jox ko 250 yi liñ ko fi indi sax moo tax waaye ki may jël garde bi 100 duma ko weesu ak moom. noonu tamit Fatou daal di d'accord Mor tamit daane ko garaawul nañ jël loolu garaawul nañ jël xaalis bi. Mor tamit daan ne Samba est-ce que mën naa choisir jaay bi ma bëgg di jaay ci école bi. Samba ne ko waaw mën na nekk xoolal jaay bi nga man nga choisir ko su ko defee rôle bi ñu lay jox di nga ko gën a mën a maîtriser. Mor daal di koy wax ne damaa bëgg di jaay ay bracelet ak yenn fowukaay yoo xamante ne xale yi dañ koy soxla. noonu Samba daane ko waaw mën na ne waaye dañ ciy boolee tàngal ndax am na benn tàngal bu ñuy publicité il faut que sooy jaay ñu jox la ko nga téewaale ko di jàllale publicité bi su ko defee publicité bi di jaar ci biir série bi entreprise bi nga xamante ne ñoom moom tàngal jooju mën cee gis seen bopp ndax ñooñu dañ ñoo fay xaalis bu bari pour ñuy jàllale seeni publicité. noonu tamit Mor daane ko garaawul noonu Mor daane ko amul benn problème. noonu tamit lañ daal di signé noonu la leen Samba waxee ne tournage bi moom xam naa ne léegi mu tàmbali ndax sélectionné na nit ñu bari ngoon lañ war a ñëw pour ñu signé yéen a njëkk a ñëw waaye ginnaaw tey semaine bii dinañ leen ci woo wax leen ban bis la ñuy tàmbali. noonu lañ tàggatoo ak Samba Fatou ànd ak Mor ñu daal di dem ñibbi. Fatou noonu la jaaree daal di dem ci palaasu yaayam liggéeyi comme moom dafa tàggu woon yaayam ci suba gi ne ko damay dem pharmacie ndax moom waxoon nañ leen ne dafa waxoon yaayam dafa feebar ne ko damay dem pharmacie jënd lu calmer sama bopp bi su ko defee ma mën a liggéey si jàppale la ndax sonn nga. noonu tamit yaayam bàyyi woon ko fa ci kër ga daal di dem liggéeyi Fatou tamit lay boobu la ko lay pour ànd ak Mor. noonu lañ ñëwee ba ci arrêt bi Fatou fas yéene ànd ak Mor dem ca marché ba mais Mor daf ne ko jiitu ma nga dem ca marché ba xam naa ne man maa ngi ñëw ci kanam man damay dem kër ga mën a denc xaalis bi ndax bëgguma ko yóbbaale ca place ba. Mor noonu la jëlee oto bi jëm koñam Fatou jël oto bi jëm ca marché ba nga xamante ne foofu la ñuy liggéeyee
Mor bi mu demee ba àgg koñam daal di dem ci kër googu nga xamante ne mooy kër ñoom papa. bi mu demee daal di sone papa daal di koy tijjil noonu mu daal di nuyoo ak papa daal di maslaa ak moom daan ne ko ana sa papa mu ne ko paa bi de mu ngi ci kaw tëju rek nekk ci li mu ne kaay ci saal bi ñu toog waxtaan dama wéet sax amuma ku ma séel ci suba ba tey kaay ma taal plein bi ñu see man ak yow tey lan moo la tee liggéey ana mère bi mu ngi tane. noonu tamit Mor daal di jàmm sant ak moom ne ko bala maa ñëw ci saal bi xaaral ma dem wax ak paa bi ba pare ndax paa bi démb dama guddee ñëw suñu waxtaan àggul li ci desoon nag bariwul su ma ko àggalee ñëw ñu eggale man ak yow. noonu papa ne ko amul benn problème maa ngi réglé waale affaire yi bala ngaa wàcc. noonu la Mor yéegee ci kaw bi mu demee daal di sone bi mu sonee paa bi daal di jug tijji buntu saal bi tijji perron bi daal di jàkkaarloo ak Mor. noonu mu ne ko ñëwaat nga jàll sil ndax moom jàpp ne ne Mor dafa ñëw pour d'accord ak moom ci lu mu wax ndax jàpp ne ne Mor moom 200 000 yooyu mu ko laaj dugg ko masa fay te bugg ko fayul ñaaray am mu nangu liggéey ak moom wala mu denc ko ci koso bi te kum masa denc ci koso bi ba tey yaa nga fa ndax ngiru dund la lay tëj te kenn du la seet si police yi dañ lay tëj làq la foo xamante ne kenn du la gis ndax du bëgg ngay waxtaan ak kenn bay yàq ab deram moo tax bi Mor ñëwee mu jàpp ne Mor dafa ñëw pour d'accord noonu mu daal di koy dugal ci salle bi Mor toog fa mu toogoon ba muy wax ak moom ak ba mu koy leb xaalis ba. noonu la Mor génnee benn enveloppe daal di génnee 200 000 compté ko teg ko ci kaw taabal ji daal di koy jox Souley ne ko 200 000 yi nga ma abaloon mu ngi nii xanaa kon man ak yow mën nañoo ñaanalante. toppeetoo ma dara ndax sa xaalis fay naa la ko liggéey bi bëgguma koo liggéey te nee naa la duma la masa boole kon man ak yow su ma sañoon ñu continuer jàmm jëñ loon dund. noonu Souley daal di reetaan ne ko Mor fu mu toll nii lijjanti nga xaalis ba indi ko pour fay ma surtout pour bañ a ànd ak man ci liggéey bi ma la wax waaye loolu génnewu la ci man ndax nee naa la liggéey bi dafa am ñu ma ko séqal ñi ma ko séqal bi may wax ak yow fii ci saal bi ñépp ñoo ngi loon dégg li ñuy wax man ak yow man su ma la laalu tamit nekkoo ci jàmm ndax ñooñu dinañ def seen liggéey ci yow. Mor pour nga am jàmm te nga ànd ak man ci liggéey bi soo àndee ak man ci liggéey bi ma protéger la jox la alal nga am xaalis am jàmm moo gën nga dund faqiir gi ngay dund ba pare nekk ci fitna ndax xam naa ne soo jugee fii soo àggee seen kër tamit soo yendoo suba dina ma jaaxal ndax lii kenn mësuñu koo xamal di fanaan ci àdduna ndax dañ lay rey. Mor te nga ànd ak man te ngaa jël 200 000 yi nga dugal ko sa poos ma dugalal la xaalis bu bari sa compte jox la oto jox la kër nga dund ak sa njaboot ci jàmm nekk ci jàmm te nga ànd ak man ci liggéey bi. Mor daal di jug taxaw su ma sañoon comme que fay naa la sa xaalis nga tijjil ma porte yi ma génn dem ñibbi ndax am naa leneen lu ma war a doxi. noonu Souley daal di reetaan xaqataay yu bandi dëgg daal di xëcc turaalu bi nekk ci taabal ji génnee fa benn paquetu cigarette bu seer daal di jël birkatam daal di taal commencé di tux. noonu mu daal di muucu daal di jël saxaar si daal di koy ëf ki nga xamante ne mooy Mor. noonu Mor commencé di sëqat mu daal di koy reetaan daal di jël caabi yi dem ba ci bunt bi daal di koy tijjil ne ko jàllal. noonu la Mor daal di génnee salle bi mu tijjil ko porte perron bi Mor tamit daal di génn perron bi daal di wàcc. Mor jaarul sax ci salle bi nga xamante ne fa la papa moomu di xaritam bi nekk ndax papa mu ngi woon di régler së bi pour Mor su ñëwee rek ñu commencé di plein waaye Mor dafa ñëw rek romb salle bi daal di jàll. noonu la Mor génnee kër gi daal di dem yoonam. Mor mu ngi tiit jaaxle ndax tiit na loolu nag ndax Souley moomu preuve yi mu ko wan xam na ne Souley borom doole la xam na ne tamit ñu am doole ñoo nekk ci ginnaawam ngemb ko te réew mi mu ko wax fa la marchandise bi di jóge nekk na réew mu mag loolu te marchandise yi dina jaar ci ay policier doog di agsi ci Souley moomu kon Mor xam na ne Souley mi nit ku danger la. noonu Mor bi mu waaxoo ba àgg këram bi mu demee demul sax ci yaayam di xool ba xam nu tànk bi def ndax ay problème boppam fu mu toll nii doy na ko sëkk sax. noonu la duggee ci néegam daal di tëj néegam toog ci kaw lal bi nag
daal di simmi ay yéreem jaaxle loolu jël ay loxoom teg ko ci lexam. waa man lan moo tax awuma ba pare nattu bu ma génn dugg ci beneen nattu. noonu Mor moo ngi commencé di saalit naan yàlla lan laa la def ba nga teg ma nattu bii nga xamante ne teg nga ma ko. pourtant man maa ngi julli maa ngi woor te toujours maa ngi fexe nu sama yaram di sellee. bëriwaan na yu nit ñi di def man fexe naa ba muccal ci sama bopp ginnaaw sa coobare ak sa yërmande ak sa kàttan ak sa man-man yu bari yu nit ñi di def musal nga ma ci. kon man wóolu naa sama bopp ci ne nit ku laab laa. kon ana lan moo tax man nattu bu ma génn dugg ci beneen nattu. wàllum dorog bi sama yoon nekku ci bëggoon maa dimbali nanguwuma ci loolu nga dimbali ma ci nga menacé ma bëgg maa rey. fi mu toll nii daal jaaxle naa jommi naa te tiit naa. noonu la jógee dem jàpp ba sell daal di julli. bi mu jullee ñaan yàlla mu aar ko sàmm ko. noonu la dundee journée boobu. guddi gi mu dem reer waxtaan ak yaayam waaye firiwul ci boolu reer bi ba yaayam sax doon na ko laaj xanaa sa feebar bi daf laa daaneelaat. noonu tamit baay yi doon na ko laaj lu xew waaye Mor leerulu leen dara ndax moom bëggu leen a teg benn problème. Mor noonu la wéyee saa bu xëyee dina dem liggéeyi ci liggéeyam boobu ca nijaayam. bi mu demee tamit waa place bi laaj nañ ko ba xam tane na mu xamal leen ne tane na waaye noonu la wéyee di liggéey noonu lay wéyee di wàcc di ñibbisi ci seen kër. noonu tamit Mor àpp bi ko Sulay joxoon paase na ndax Sulay waxoon na ko ne tey soo yendoo suba nga fanaan dina ma jaaxal ndax ñi war a jug ci yow ñëpp ñoo ngi dégg li ngay wax. waaye Mor àpp bi weesu na ba tegal 5 jours. maanaam Mor une semaine mu ngi nii mu ngi dund jàmm ak salaam donte problème yi moo ngi ci bopp bi. ci biir semaine boobu tamit Samba woote na ci ba wax pour Mor bis bi nga xamante ne si lañ war a tàmbali tournage bi. ginnaaw bi ñu wéyee dund googu Mor waxtaan ci ak Fatou tamit ànd ak moom ñu jël 50 000 yi mu dese 200 000 yi tamit Mor dafa lay Fatou wax ko ne dafa am benn bor bu sama papa amee woon moo taxoon sax ma loon téel pour jot si te bor bi dafa xawoon a bari ndax suñ kër gi daanaka xaalis bi matul woon kooku laa gaaw fay ko xaalis bi. Fatou tamit xamal ko ne loolu farata la te mooy yoon ndax foo dëkk di fa suturloo waroo nangu benn yoon ñuy xëy di la fa toroxal. noonu tamit moo daane ko loolu laa loon bañ moo tax ma def lu ma man ba jot ci xaalis bi dem fay ko 50 000 yi Mor dugg ci marché bi jënd ci ay quelques yére waaye tamit Fatou teg ci xaalisam lim jotoon a yor ci kontam jëndal Mor ay dàll ndax bëgg na Mor daal su demee ci série ba kenn du ko yóbbul dara te kenn du ko tane donte yére yi muy sol qualité la waaye fëgg jaay la waaye ginnaaw biñ ko defaree ba def li ci war yépp ku ko gis danga koy teg yére bu bees tàq bu ñu daajee ci paquet. waaye noonu la Mor ñibbiwaate këram ñuy dund googu bisu tournage bi mu jotee mu daal di ànd ak Fatou daal di dem ci entreprise boobu nga xamante ne fa lañ war a dajee ànd dem tournage bi. Mor nag toujours téléphone am day sonné ndax nijaay ji bi mu toogee ba mu naaj te gisu ko woote na fu ne pour Mor ñëw xëy si waaye Mor nangu di jël appel bi. Fatou tamit naka noonu ndax moom dafa lay yaayam comme dab sama garab yi jeex na damay dem ci pharmacie jënd ay doom waaye yaayam toog na lu yàgg gisu ko ba tax na yaayam jaaxle na waaye Mor tamit nijaay ji mere na ko loolu ci tànk yi mu commencé jël ndax moo ngi commencé di bari lu muy tardé liggéey. noonu tamit Fatou yaayam a ngi koy woo Mor nijaayam a ngi koy woo ñoom ñaar tamit déggoo nañ ci appel yi duñ ko jël ba mujj gi sax ñoom ñaar noonu lañ fayee seen téléphone ndax appel yi soof na leen loolu. foofu yàgg nañ fa loolu nekk ci ay répété ak li nga xamante ne war nañ ko tourné ñu bind leen ko ci këyit. Mor moom comme que jàngam demeewul noonu Fatou moo leen ko liiral di ko wax ni mbir mi demee. Mor premier tournage bi yàlla dafa def ne daf cee war a bokk muy premier épisode bi. noonu tamit répété nañ am luñ jot a répété foofu laataa ñuy dem fi nga xamante ne fa lañ war a defee dëgg-dëgg tournée bi. waaye soo leen gisee da nga yaakaar ne ñii ba ñu juddoo ba tey ñooy ànd jigéen ñi ak góor ñi ak seen moroomi góor yi jigéen ñi tamit ak seen moroomi jigéen ñi ñoom ñëpp dañoo maase nekk benn
di waxtaan di kaf di ree mel ne ñoo xamante ne dund nañ ay at yu bari ndax ndeysaan ñi nga xamante ne dañoo xoromu nekk ci biir jotaay ba ñoo doon def ambiance ak di neexal jotaay bi pour nit ñi mën a firi ñoom ñëpp ñu mën a duggante mën a nekk ay xarit pour li ñuy def mën a neex sénégalais yi. Mor moomu bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo dàqoon na yëngal ci jotaay boobu. Mor suur boobu bett na ñu bari am na benn ndoquta koo xamante ne ku xoroma la am nekk am ndoquta ku loon tooñ Mor naan ko yow xanaa dangaa bañoon a bokk ci série bi wala man nga bañ a bokkal nekk ci série bi ba tax na sa casting bi defoo ko mu normal. xam nga ne li ngay def nii soo ko defoon ca casting ba doo fi nekk di jaay ay baraasale. noonu mbooloo mi yëpp reetaan. Mor saa su jotaay bi commencé calme mu jug def yëfi comédien jël baraasale bi ak tàngal ji ñëw def ay yëfi dofam ba ñëpp reetaan mu toogaat. noonu tamit Samba mi nga xamante ne moo jiite tournage bi moom moo ngi taxaw di xool xale yi ndax di xool ñan la war a boole ak ñan ñoo war a ànd. gis na ne tamit ndox mi ak Mor ak benn waay bu njool te sew te soof loolu xoromul loolu ñoom déggoon nañ loolu te ñoom ñaar li ñuy waxtaan ak seen façon tooñante neex na loolu. noonu tamit Samba moom Mor bett na ko ndax talent bi muy gis ci Mor bett na ko loolu ndax Mor fu mu waxee ñëppay reetaan bay jooy. noonu tamit mu daal di choisir ndoxu tamit ak ku sew ki ak Mor ne leen yéen ñett yéenay nekk ay xarit ci théâtre bi ne ko Mor après dañuy yokk sa contrat dinañ la dolli xaalis ndax yow série bi bëgg nañ nga bokk ci bu baax a baax bëgg nañ nga gën cee dugg te boobu série bi sax tàmbalee guñ ko. Samba moom ginnaaw bi mu gisee Mor ci biir mbooloo mi ak ay definam daf ko accepteel 100% ndax xam na ne Mor dafa nëbboon talent te li ko Fatou waxoon dëgg la. noonu ci suba gi ñi jot a tourné nañ ba pare mooy ñi nga xamante ne teel nañoo comprendre liste bi te rôle bi ñu leen joxoon daanaka ci suba gi dañ ko waroon a séy tourné nañ ba pare. ci ngoon gi tamit Mor bokk na ci ñu doon tourné ndeysaan Mor dafa tourné ba mu yàgg muy jooy ndax rôle bi ñu ko jox dafa nduroo loolu ak dundam waaye rôle bi moo gën a metti ndax moom yaayam rek la nekkal baayam dafa gaañu moom nag yaay jim ci am nekkoon na ku bëgg xaalis loolu. Mor tamit ni mu nekkee seen kër toujours muy def ambiance di reetaanloo seen waa kër ak yaayam même kër googu mu nekk donte amuñu waaye noonu la nekkee ak yaayam bëgg yaayam loolu nag ci théâtre bi muy tournée bi nga xamante ne moo ngi koy tourné ci biir série boobu. waaye Mor dafa tourné ba mu yàgg muy jooy ngir ñàkk gi muy dund ci biir série bi ak ambulant bi muy liggéey xam ne kenn nawloowu ko moom daal personnage bi ñu ko jox da ciy gis boppam bu baax ndax dund googu lay dund. loolu taxoon na mu gën ko maîtriser ginnaaw bi mu jooyee ba ñëpp nax ko calmer ko noonu mu ñëw àggale tournage am bi mu àggalee affaire bi neex loolu nag. ci guddi gi tamit donte wërta bokk waaye xajal nañ ko ci ndax ñaari xaritam yooyu mu am ci série bi guddi gi ñoom ñoo waroon a tourné mais ñaari xaritam yooyu donte ñaar dong lañ woon yokk nañ ci Mor mi ñett ba tax na Mor ci guddi gi tourné na. Mor ginnaaw bi mu defee premier épisode ñoom ñu montage premier épisode bi Mor dawal deuxième épisode troisième épisode ñu def bande annonce dugal ko ci seen YouTube bi ak Instagram Facebook ak yenn scène yi nga xamante ne day jàllale information pour mu gën a gaaw pour ñëpp gis ko. noonu tamit série bi ginnaaw bi ñu dugalee bande annonce bi comme que scène bi dafa am doole bruit bi bari woon na ñëpp naan série bi war a am ci vacances yi dafa neex. Mor nag tuddeewul boppam Mor ci biir série bi Tafa la ci tuddee boppam waaye ñëpp naan série bi dafa neex am na ku xoromu ku ci bokk kooku kay xam naa ne moo nar a neexal théâtre bi. am na sax ñu laan dagg diggante yi nga xamante ne Tafa moomu di Mor te tudd Tafa ci série bi am na ñu dagg ay digganteem montaasaat ko taqale ko dugal ko ci yenn scènes yi pour wut ay vie ak i sem. waaye Mor noonu lay wéyee saa bu xëyee tàggoo liggéeyi dem na tournage moom ak ndijaayam waxtaan nañ. Mor moom waxtaan na ak ndijaayam ndax takk na fitam jënd crédit bu doy woo ndijaayam waxtaan ak moom ndijaayam tamit kontaan daal di koy nangul loolu waaye Mor xamal ko ne sama baay ànd ci benn yoon. ndijaay ji ne ko fii bariwaan na métier yu nit di dugg seen baay du ci ànd suñ demee ba am ci ndam fexeel daal nga nekk ci yoonu njub ak yoon bu baax
saa boo demee ba am ci ndam nekk ci yoon bu jub ak yoon bu baax sa baay dina ci ànd ak yow. Mor daal nijaay ji moom cadré na ko, encouragé ko, yokk ko confiance loolu ba Mor si jëmmi boppam gën naa am fit ba tax na nijaay ji woowatu ko. Mor tamit waxtaan na ak yaayam tamit ànd na ak moom ndax Mor waxtaan na ak moom ba yey ko. noonu tamit yaayam daal di waxtaan ak moom ba bàyyi ko ne ko su ma sañoon nag sa baay yëg ko, waaye Mor xamal ko ne sama baay bu mu ko yëgagul léegi na bàyyi ba nga xamante ne xam na ne li may def bënul ma dog di ko wax. Mor noonu lay wéyee di dem di def tournage di ñibbisi ci seen kër. Mor lu mat weer bis yi lim ci xëy bëriwul, bis yu noppalu daal lay dem xëy jàppale nijaayam, waaye bis yi mu war a tourné yépp day dem tourné ji. yenn saay mu fanaan àll, waaye ndijaayam moo koy layal daal di woo papaam ne ko Mor de sama kër la fanaan ndax dañoo guddee wàcc, comme que am na néegi fa ne mu man faa ne. su ko defee tamit mu mën a jàng ci man lu bari ndax bëgg naa mu nekk xale bu am jom. waaye jamono yooyu fekk na Mor daan fanaan àll, maanaam daan dem tournage guddee fa wala yenn tournage yoo xamante ne fajar lañ ko war a def. Mor taxoon na lu bari daanu fanaan seen kër. noonu lañ wéyalee ba wéy lu tolloog weer. noonu site boobu daal di joxe rendez-vous benn bis ne si la série boobu war a tàmbali. Sénégal yi tamit ñëpp di ko xaar ndax bande annonce bi bëri woon na ay vie loolu te coow li bëri woon na ci série bi. noonu la série bi bis ba agsi série bi daal di tàmbali. bi mu tàmbalee premier épisode moom Mor def ci bës boo xamante ne mësta yaakaar ci àddunaam ne bës boobu dina ko gane si. Mor takkul naanul sanguwul wutul bayra, waaye coow li daal bari na ci côtéem loolu sax ndax ñëpp dañoo d'accord ak Mor rôle bi nga xamante ne moo ngi koy séyee ci série bi. Mor daal li muy def neex na nit ñi loolu sax mu neex loolu. appel yi bari woon na loolu ci guddi googu, ay xaritam yu mu gëj a dégganteel ba ci xaritam boobu di papa di xaritam dëggantaan. papa woo na ko ba waxtaan ak moom, waaye Mor daal di koy xamal ne kooku nga gis ci série bi man la, yow moom damay wut bërëb ñu tasee fa waxtaan. noonu papa daane ko loolu koy amul problème, ñëwal sama kër sama appartement ma duggale sama salle ñu waxtaan, bu boobaa sax nga fexe nu ma bokkee ci série bi. noonu Mor daal di koy reetaan ne ko dangaa mën a wujjee yow. noonu tamit papa daane ko loolu soo ko defee dina ma neex, waaye Mor daane ko dinaa wut benn bërëb ñu tasee fa man ak yow ñu waxtaan bu baax a baax. noonu papa ne ko doo ñëw ci kër gi, mu ne ko noo garaawul bàyyi ma wut fenn rek ñu dem fa waxtaan. papa ne ko foo tànn ñu dem fa waxtaan man maa koy fay. jamono yooyu Mor bëggut a dem ci kër googu nga xamante ne mooy kër ñoom papa ndax dugg fa nekkul lu koy neex ndax la ko fa génne woon neexu ko. waaye Mor noonu la wéyalee di def tournage am yooyu commencé di am succès nànk-nànk. Mor day génn xale yi di ko nuyu di daw di ko gàttandu. noonu Mor ay xaritam yi nga xamante ne daanuñu ànd ak moom sax ñoo ngi commencé di ko woo téléphone di ñëw di ko jege si di ànd ak moom ñu mën a amaale ci bës bi nga xamante ne Mor am na ko. papa tamit Mor teg na ko foo xamante ne tegu fa kenn moom papa ndax ba muy metti papa lay gis, donte moom ak Souley di bàyyi papa nekkuñ ci jàmm, waa xam na ne papa du ci dara. mais waa koñam ñi ko xeeboon ñëpp te commencé di ko gane si ñëw di féete ci moom. Mor moom am na fu mu leen classé ndax xam na ne ñii duñ ay xarit ay àndandoo lañ, ndax ba muy metti dañ koo xeeboon. donte Mor amul dara mais jamono yi moo ngi sant yàlla ndax entreprise bi muy def publicité bi muy ñi nga xamante ne ñoom moom tàngal boobu muy publicité kontaan nañ ci moom ba yónnee woon ko xaalis bu bari. yenn kilifa yi am xaalis yi bëggoon nañ ci moom di ko may xaalis ngir jom jim ci am ak liggéey bi muy liggéey di jaay ay bracelet, wane ne benn liggéey ñàkkul fayda fii ci Sénégal, lu waay jàpp dëgër ci yàlla dina la ci dimbali. ba tax na loolu muy jaay di tàngal ji ak bracelet yi fulla jim ci am bëri waan na kilifa yi ci bëgg ñoo xamante ne seeni jaar-jaar metti woon na ñuy gis seen bopp ci Mor moomu, tax na ñu bëgg ci moom baloon ko yónnee xaalis. Mor daal mu ngi commencé di sant yàlla nànk-nànk. noonu Mor épisode yaa ngi daw bësam moo ngi gën a yokku. Mor nit ñaa ngi koy gën a bëgg, appel yi moo ngi jóge fu ne. Mor nag appel yi lu mu bari saa bu 21h jotee ñii ñoo ko mën a woo mu wax ak ñoom.
te dafa enregistré seeni numéro muy entreprise bi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal di jàllale seeni publicité ñu koy fay ak ki nga xamante ne mooy DC entreprise bi muy liggéeyee muy fi muy defee tournage bi ndax xamul benn yoon ban heure lañ koy woo pour mu ñëw ndax liggéey bi heure bu nekk lañ lay woo waaye ku dul ñaar ñooñu ku ko ci woowaat doo ko jot fans yi daal ci gàttal képp ku bëgg a jot Mor heure boobu doo ko jot ndax 21h fu mu jotee Fatou lay may temps ba guddi gi jeex maanaam guddi gi yépp Fatou lay dégganteel suy dem tournage ànd ak moom Fatou tamit yaayam bàyyi na ko muy dem di ànd ak Mor ndax Fatou waxtaan na ak yaayam noonu mu daal di d'accord Mor ak doomam jooju nekk waaye tamit mu daal di wax Fatou ne ko fexeel ba Mor ñëw fi ma waxtaan ak moom ndax yow benn nga ci man te teg naa la foo xamante ne teguma fa kenn ndax sa baay dafa dem bàyyi ma ak yow man maa la yor ma yar la di la aar di la sàmm ba heure bii te xol joxe ko dafa nekk lu doy waar te bëgguma kenn di ñëw di la yàqal sa xol ndax ku ko yàq mën na laa xañ sa dund noonu tamit Fatou daane ko yaay dalalal foofu sa xel kii moom gëm ma ne ci àdduna man ak moom dinañ masa bàyyante noonu yaay ji ne ko àdduna wóorul fexeel nga indi ma ak Mor ma waxtaan ak moom bu boobaa dinaa am lu ma doy ginnaaw su ma waxtaanee ak moom ba pare noonu lañ wéyalee dund googu Mor épisodes yi ñoo ngi daw série bi dawal nañ ay épisodes yi xaw a takku succès bi bari na Mor mën naa ne nekk na star ndax toujours série bi moom da ciy bokk moom amul épisode bu muy tëbal te Samba 5 épisodes la ko waxoon si lay bokk série bi daw na lu mat 10 épisodes te épisode yépp Mor mu ngi ci benn bis ginnaaw bi Mor demee tournage ànd ak Fatou biñ defee tournage ba pare Fatou daal di waxtaan ak moom ne ko nag tey bala ngaa ñibbi fan yi yépp maa ngi lay wax nga ñëw wuy sama yaay xam naa ne jot gi moo bariwul waaye tey comme que am nañ tuuti temps nañ gaaw profitoo dem bala ñoo dem bërëb sàngam ñu dem nga waxtaan sama yaay ndax xam naa ne bis bii suñu rawee doo gaaw a amaat temps bay waxtaan ak moom waaye bis boobu lu yéeme te doy waar te metti loolu dafa xew ndax Mor noonu la d'accordé ak Fatou bi ñu d'accordé daal di jël ab taxi bi ñu jëlee taxi Fatou daal di yéeg ci ginnaaw Mor daal di yéeg ci baawu kanam bi moom ak chauffeur bi noonu chauffeur bi moo ngi dawal comme ni mu waree maanaam moo ngi dawal comme ni ko yoon waxe waaye noonu ñuy dawee ci tali bi ba àgg ci benn saaru rond-point bi ñu ñëwee bay génn donte borom taxi bi moo ngi daw ci yoon maanaam ni yoon santé pour mu wër rond-point bi defee na ko noonu waaye tëli ba jugee ci wetu ndeyjoor ba tëli boobu la benn oto jugee di daw ay xel yu bari loolu oto bi moo ngi nekkoon benn camion bu mag a mag bi oto bi ñëwee ba tolloog rond-point bi di jàll oto boobu noonu la dawee ay xel yu metti daal di ñëw daal di dal ci wetu oto bi wet gi nga xamante ne banc bi Mor toog foofu la nekkee noonu oto bi génnee ay vitesse yu bari daal di dal ci kaw oto bi nga xamante ne mooy taxi bi Mor nekk ak Fatou noonu tamit accident bi nekk accident bu metti loolu sax côté bi Mor toogee woon ginnaaw bi ci oto bi dalee dafa nóox mokk loolu sax ba daanaka mën naa ne ñaari wetu oto yi xaw tuut ñu daje ndax commencé woon na di tàncaloo noonu tamit Mor tànk bi mu ngi kepp ci biir oto bi muy yuuxu vitre bi toj na maanaam verre yi toj na ba dal ci boppam bopp yi dagg fépp fu weer laal bopp bi dagg na mbëkk gi mu mbëkk tamit def na ay dagg-dagg yu bari ci yaramam tànk bi tamit kepp ci benn bërëb ci biir oto bi kepp bu metti loolu sax noonu nit ñaa ngi yuuxu ñépp daw wutali soog bi Mor mu ngi yuuxu taximaan bi mu ngi yuuxu waaye Fatou moo ngi yuuxuwul Fatou def na tekk Mor nag mu ngi yuuxu di yuuxu ci turu Fatou di ko woo waaye déggul benn yoon Fatou wax noonu Fatou oto bi soog bi metti na ba bàyyi dañ koo kepp dënd bi ñaari bàyyi dañ cee daje ba dënd bi mel ne lu xar gémmiñ gi di génnee deret ju bari loolu sax
Faatu nekk ci anam bu doy waar waaye yëngatuwul benn yoon, daf na tekk ay cëram daal di sànni.